internet Bataaxal TV maa ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk ku ne xam na ne nag ndaanaan fu mu nekk damay dem fekk ko foofu ñu sekk ak moom waxtaan wu am solo ba tax na nag tey maa ngi fii ci Géejawaay nag bi ma fi ñëwee ma fi seet si koo xamante ne domaine bi mu nekk kenn dootu ko ci présenté parce que daf ci marqué empreinte am dama koy daal di bàyyi mu nuyoog internet yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan à travers Bataaxal TV namoon ngeen ko lool mais xam naa nag moo leen raw lool surprise laa leen di defal dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoonteeg internet yi ñu soog a dugg xuus daal di tàmbali suñu waxtaan. bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di la nuyu bu baax di nuyu waa Bataaxal TV yëpp di nuyu aussi sa cadreur muy Amina maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu aussi tamit seen kilifa muy Mati Carter maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. di nuyu suma frère bi nga xamante ni que tey place am laa toog muy papa borom verre yu baax yi. su ma la déggee sa biir wax maa ngi dégg nga ne Sanekh moom nga fan woon moom moo doon sa idole moo waral nga viré li nga xamante ne moo di théâtre dem def li nga xamante ni moo di comédie. si Sanekh ci théâtre bi mën naa la wax ni moom mooy sama idole parce que ni ku nekk dina am ku ko bëggloo ci loo mën a gis ci àdduna man nag Cheikhou moo ma bëggloo bon voilà c'est ça. da ngeen dem ba ñuroo sax nga jël style am. waaw xam nga loolu suñu borom moo koy dogal voilà suñu borom moo koy dogal moom it mu nekk ku baax nekk suma frère voilà parce que en tout cas rafet na daal loolu laa mën a expliquer parce que mënuma dem ba toll fii di fàtte démb parce que nit buy fàtte démb rek bon doo gor man ci suma carrière depuis ma commencé Cheikhou da ciy joué quoi voilà loolu moom aw ma kersa wala aw ma rëy bañ ko wax. da cee joué ci lan parce que bokkoo leen troupe aussi musuma dégg nga bokk ak moom dara donc nan la jàppee ci sa carrière. non je sais pas waxuma dafa jàpp suma carrière dama da ciy joué parce que moom la franc comprend moo tax da ciy joué c'est ça moom moo ma bëggloo théâtre bi parce que bi may tàmbali. boobu Kebs amul bi may tàmbali boobu Père Mbaye amul bi may tàmbali boobu Keba amul xam nga bi may tàmbali boobu Sanekh moo fi nekkoon c'est en 2004 2005 2006 bon voilà quoi képp ku bëggoon ñëw def comédie foo nga laal ci touche am man ma ñëw laal ci touche am mu jig ma nag quoi bon voilà foofu lay waxee et puis mu nangul ma ko voilà nangul ma ko mooy bu ñu demee ba xam ni gis na li may def ma toog ceeg moom waxtaan ci mu ne ma doxalal. l'essentiel am ci fulla l'essentiel am ci fayda xamal ki nga doon ci yëf yi loolu moo am solo. Njaay moo ko def mi nga xam ni moom Pikini production dafa def casting ciblé sentir ma ci projet boobu woo ma ci ñu liggéey ci noonu la demee. def ci nag rôle bu am solo rôle borom ñaari jabar. ah oui parce que xam nga boobu dañu bëggoon wan Sénégalais yi rek nii que ñun am nañu talent. voilà bu ñu xoolee 2005 ba tey ci 2022 bi wala 2020 ñu ñëw indi sama wujju tubaab ñu incarné beneen personnage bu bokkul ak personnage yi nga xam ni moom la ñu passé parce que boo fàttali ko en 2009 joué nañ benn projet bu tuddoon Kebs muy déception ñëpp ne waa ji est-ce que du borom ñaari tur yi xam nga loolu nag poussé ñu ba nga xamante ni que wane daal toujours ñu ngi wane sunu talent chaque projet bu ñëw rek. ak li ñuy wan sénégalais yi chaque projet bu ñëw ak personnage bu ñuy wan sénégalais yi quoi c'est ça lu amul ñàng rek baaxul c'est-à-dire wax naa la fi ma jaar en 2003 jëm 2004 2005 2006 mais 2006 2007 lañu njëkk a def benn projet bu tudd cliché ak Ibrahima Niang cliché ñu def ko ñu joué ci beneen personnage. après cliché parce que jamono jooju ay CD moom moo amoon dañuy def production def ko ay CD distribuer ko di ko jaay boo amul DVD doo mën a seetaan ñu def cliché en 2007 2009 ñëw def déception moo indi rôle Kebs boobu ngay wax noonu li waral déception nag parce que dafa amoon en 2008 dafa amoon ay borom ñaari tur yoo xam ne dañ leen jàppoon fii ci réew mi mu defoon benn bruit ñëpp ne am na ñuy dooleel. borom ñaari tur yi ñun nag loolu moo ñu poussé à ce que ñu def projet boobu di déception Ibrahima Niang mu bind scénario bi pour ñu d'annoncer borom ñaari tur yi xamal leen ni lii ngeen di def
du lu baax li ngeen di def diine bëgg ko l'islam bëgg ko nit ku baax bëggul borom ñaari tur yi voilà film boobu nag li gars yi naan buzz defoon na top defoon na tabac ci réew mi ñëpp di ko waxtaanee mais loolu taxul ñu ragal ñëpp ne kii loolu la parce que loolu lañ ci jublu woon mooy ñu joué benn rôle boo xamante ne gars yi dañuy naan kii rôle bi mu joué da koy dund li ñu may loolu nag mooy tarbiyu lu ñu may loolu moom mooy étude ak atelier ak formation yu ñu doon def xam nan la ñuy duggee ci personnage ak nan la ñuy génn ci personnage loolu moo ñu mayoon assez que ñu mën a réussir rôle boobu noonu voilà biñ ci pare tamit pare nañ ci bi voilà quoi. borom ñaari tur yi nekk loo xamante ne ci réew mi dafa diis mais nga joué ko pare est-ce que amul woon lum la nga romb ci mbedd bi ñu naan borom ñaari tur yaa ngi nee di dem aussi amul woon loo xamante ne tey jii am na ñu la woo di la proposer pour nga jàppale leen ci seen lobby. non man nag kenn mësuma proposer dara man ku ma xam-xam ma ci fulla ak personnalité ma rôle bu ma joué ak rôle bu mu mën a doon ba ma ci pare naa ci ku ma yab rek peut-être da nga toog seetaan télé wala gis image bi nga wax ci mais bu yeesoo loolu non amoo fit jàkkaarloog man di ma wax loo xamante ni que ay lu dépassé la parce que doxewu ma sax noonu voilà bu ñuy wax valeur fekk na am nañ ko bu ñuy wax personnalité fekk suñu borom may nañu ko bu ñuy wax dignité suñu borom may nañu ko lu ñu may li nga xamante ni que nit ñi nanguwuñ ñu wax yenn yi li ñu ko may mooy peut-être li mën a wax les 3 P dañ ko jàng muy personne personnage personnalité artiste da nga xam ni ngay duggee ci personnage ak ni ngay génnee ci personnage loolu c'est très important biñ ci génnee génn nañ ci nit ñi nag mënuñu ñàkk bañ a wax parce que ku seetaan film boobu foo jaar di nga wax c'est très normal mais boo gisee nit ki di nga xam ni am na différence quoi li nga doon seetaan ak nit ki nga gis tey c'est ça. 2009 ak léegi écart bi bëri na 15 ans après tey ku la joxaatoon rôle boobu di nga ko joué. non rôle boobu sax bi ñu koy def en 2009 bu fekkoon série la dañu ko def pour ma wax la ko bu fekkoon série la dañu ko def parce que série télévisée la ñëppay seetaan xale yi ñëppay seetaan mais jamono jooju CD la boo amul DVD doo sax xam ni film boobu am na mais loolu moo ñu poussé woon ñu def ko voilà te 2009 ak léegi xale yi ci juddu woon xamuñu sax rôle boobu. te ñun xale yi dañoo bokk ci ñun parewuñu pour defaat rôle ñun rôle bu ñu mën a jouer boo seetloo muy boobu ak beneen buñ ci pare nañ ci liñ ci taxoon a jóg mooy jàngale yeete Kebs dee na boo xoolee film boobu Kebs da cee dee complètement waaw Kebs mënul dundaat bu dundaatee rek la ñuy wax faux raccord quoi voilà. solo depuis sama wujju tubaab la ñu gisatuñ la fenn lu waral loolu Père Mbaye. bon man nag ci sama carrière dama doon ñaan yàlla am feuille de route ci li may def mooy li may def defuma ko course de vitesse pour man course de fond la beneen bi mooy du compétition ci man mission la ba nga xamante ni que jàpp naa ni ñaan naa suñu borom que chaque film bi ma nit ñi di mën a gis rek maanaam saa bu ma waree génn rek naa génn ci lu am solo naa génn ci loo xamante ni que dañ koy mën a xool dañ koy mën a seetaan ba fa dañ ciy mën a jàngee suñu borom nag daf ma dimbali ci loolu ba nga xamante ni que peut-être bon gars yi comme ni ñuy gisee ñeneen ñi ci chaque jour ñu gis leen ci télé bi peut-être man loolu daluma comprends voilà parce que man maa ko ñaan suñu borom man maa bëgg a liggéeyee noonu bëgg naa daal voilà balaa mos a yëngu at baat sax laay génn sans dépense producteur. comme en tant que ngay liggéey ci loo xamante ne dafa laaj visibilité ngay toog pendant des mois pendant des années kenn du la gis nga ne loolu daf la arrangé soo sañoon 1 an ba 1 an ngay génn lu waral lool tamit. xam nga tey visibilité am na ñoo xam ne buzz dañ koy jàppee am na ñoo xam ne bu ñu sañoon chaque jour dañuy génn mais di génn chaque jour te boo xëyee pour nga ndékk problème lay doon loolu amul sens bu fekkee nit ñi dañoo def télé bu ñu tourné gis la fa ngay joué te boo xëyee pour nga joxe dépense problème la amul sens. mag wala sax nit buy naan ndox mu tàng suukar saa tax li ñuy def ni du ay fo liggéey la comprendre nga liggéey la ba tax na ñun dañu koy jox àq bi nga xamante ni que yàlla de mu ñuy dimbali production bu ñu mën a bokk yàlla def na nit ñi dinañ ko seetaan te dinañ ko bëgg te lañ cay laaj ci wàllum koppar lañ ñu ko jox te defe naa ni loolu moo am solo loolu moo am solo. naa da ngay fayeeku nag dégg naa Pikine ay millions yu bëri lañ la fay te moo tax sax 3e saison amu ci. 3e saison lan. dégg naa ay millions yu bëri ngay fayeeku Pikine sax dégg naa problème mu xaalis moo la fa jëlee.
ñoom sa diggante ak ñoom sa wujju tubaab. non Pikini Production ñoom moom sama wujju tubaab bi li tax ñu arrêté ko nag ñoom la voilà ñoom xaalis a leen boole. nee na di xaalis voilà may ñëw fii voilà gëstu de dégg naa xaalis moo leen boole dañ la fay première saison bi deuxième bi nga ñëwaat laaj leen xaalis bu bëree bëri fay ñu la ko nga daal di arrêté. yàlla xam na ni que lépp lu ma seqoon ak Aliou Ndiaye ci sama wujju tubaab am na lu mu ci def dëgg yàlla mais nag xaalis boole wuñu peut-être ñoom ñoo arrêté seen production loolu ñoom ngeen koy laaj. am na lu ñu ci def ngaa dégg de am na lu ñu ci def mooy li may wax sama wax baa ngi yegg si. non wallaay noonu la demee foofu laa mën a yem voilà man daal soo may laaj ma ci belle famille voilà laaj ma ci mborod yi. xam nga yaa ngi ñëw changé nga maison de production xam nga yaa ngi ñëw mooy maanaam xaas bi la ameel dégg naa daal première saison bi mooy loolu deuxième bi loolu waaye nag dégg naa moom xaalis la fa. déedéet wax dëgg yàlla xam nga maanaam saret bu gaaw te du yóbbu dara saret bu yéex te yóbbu dara ba gën waaw. loolu cax la de. waaw. internet yi nga leeral leen parce que sama wujju tubaab la ñëpp a ko bëggoon ñëpp a ko doon seetaan ñu xëy rek ñu dagg ko te problème mu xaalis boole la. ñi dagg sama wujju tubaab du man du ñun bokk acteurs yi ak actrices yi moom ñi na dem ci ki nga xam ne moom sama wujju tubaab mu laaj ko question bi da ngay dem ci ki moom sama wujju tubaab nga ne ko lu tax nga arrêté sama wujju tubaab parce que mën naa la wax benn affaire moom film bu mu mën a dawal moom ñoom sama wujju tubaab moo gën a kawe ci li mu sa def yëpp. question li ma ci bokk moo tax mais sénégalais ñoom ñoo ko bëggal seen bopp diaspora bi ñoo bëggal seen bopp sama wujju tubaab c'est pas que ci man la yàqu wala ci Ngoné la yàqu wala keneen noonu ci ki moom sama wujju tubaab moom question bi may laaj bi moom voilà ñun ay acteurs kese lañu da nga ñuy woo ci projet yi ñuy waxtaan bu ñu jubayee ñu liggéey foofu lañ mën a yem mais li yàqu naa di tax ñëwaatul loolu borom production bi moo ko moom dama nga laaj loolu leer na. tey jii ñu bëri dañuy naan seen art bi léegi dafa yàqu parce que dafa bëri amateur maison de production bu jëlatuñu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi jàng théâtre wala ñu ko tab bi dañuy jël koo xamante ne rek mën nañ na jeex na rafet na bu dee foofu aussi am na tur ñu jël ko boole ko ci li nga xamante ne moo di série. bon bu dee série yi ñuy def série moom ku nekk mën na ko def série yow sax mën nga ko def. mais amul lu mu leen yàqal yéen ñi ko jàng tarbi. xam nga. man la yàq lu dama dara parce que noonu mën a sax du compétition ci man mission la xam kañ lay jeex ci man su ma deewee beneen bi mooy yàlla suturaal na ma wala dimbali na ba xam naa ci sama bopp est-ce que xam nga beneen bi mooy man waruma ci buzz jouer pour buzz non loolu su ma ko defee te xaw ma sama métier beneen bi mooy ku ne mën na ko def mais xam nga fa la différence bi nekk entre ñi ko jàng ñi ko tarbiyu ak ñi nga xam dañ leen jël margaret pour ñu ñëw jouer par seen taar wala seen jantal affaire yooyu bu tournage amee ñu jël ma man jël la yow mën nañ def ak yow benn séquence mën nañ def ak yow 4 heures wala 5 heures de temps ci benn séquence te du pare bu dee man benn séquence wala ci journée mën nañ tourner man 4 ba 5 séquences xaw ma ndax dégg nga foofu la différence bi nekk parce que pour nga capter dialogue yi day metti jeu bi pour nga am ko foog nga rechercher ko mais bu dee kële da ko ki ko tarbiyu automatiquement loolu day génn ci moom dafay xam ne lii métier la da cee toog xam nga loo maîtriser ak loo maîtriser wu toujours day am différent noonu la demee. série bëri na loolu est-ce que yaa ngi koy seetaan yaa ngi koy suivre. série yi man nag lu may seetaan série bari na bariwul dinaa xool tuuti rek quoi voilà dinaa xool tuuti rek waaw comme par exemple bon bu ma leeree ni man projet bii nii dañ ma ciy woo damay tàmbali premier épisode seetaan parce que damay xam ni dañ ma ci woo dañ ma woo 3e saison wala 4e saison damay tàmbali ci première saison bi di ko seetaan ba fii ma war a woowee boo day tax ma am lecture de jeu pour mën a bokk ci film bi en tant que acteur beneen bi des moom mooy
samay nit yoo xam ni sumay xarit lañu wala ñoo xam ni am naa ñoom affinité ci art bi bu ñu defee dara dama koy seetaan bu amee li ma leen ciy dolli ma dolli leen ba ma amee lu ma ciy wàññi ma wax leen ko kon ñoom ni ñu may seetaanee di ma conseiller wala di ma dolli c'est ça. ñu gis la nga ñëw ci production bu bees nga ànd ci ak waa Marodi moom ci maison de prod bu bees nga joué ci Belle Famille mën nga ñëwal rek un peu ci rôle bi nga xamante ne yaa ngi koy joué ci Belle Famille ak Belle Famille actuellement. xam nga da nga wax bu am solo jóge ci maison de production dem ci maison de production gis nga képp kuy acteur wala képp kuy artiste da nga ñaan yàlla liggéey ak maison de production yu mag yi est-ce que dégg nga wax képp kuy artiste wala ngay actrice da nga ñaan yàlla liggéey ak maison de production yu mag yi c'est pas que yow da nga leen di fekki mais ñaan nga yàlla ñoom ñu contacter la liggéey ak yow. gis nga artiste dafa war a am lu ñuy wax background c'est pas genre vous comprenez nga maanaam nga defar sa casting ba nga xamante ni tey bindkat bi nga xam ne day bind maison de production bi nga xam ne moo yor maison xelam toujours day dem ci yow dafa mel ni tey mbërum làmb jalu nga leen di seeti promoteur yi pour ñu tëgg la entraîner ba xeeñ doole koo romb foo automatiquement day am envie tëgg sa combat. noonu la sunu milieu bi mel liggéey sa casting defaral sa image xam nga la defaral sa lépp ba nga xamante ni que tey maison de production dañ lay bàyyi xel sunu borom nag dogal na après Pikini production bureau bi contacté nañu jiitalu Pod moo dox loolu parce que Pod aussi maa ngi koy nuyu ñu Paa Amar Diop moo def casting am sentir ma ci film yi nga xam ne mooy Belle Famille dañu waxtaanee jubóo ci kàddu bi ñu liggéey benn nice c'est ça. Belle Famille dafa ñëw rek ñu bëri tey ji mën naa ne buñ koy seetaan am nga ci part parce que ñu bëri da nga ñëw rek ñu support la comme d'habitude comme niñ ko defee woon ci rôle Père Mbaye. waaw parce que xam nga gaynde bu fekk jee ay gaynde yi fa gaynde rek la ñuy def ku wax Marodi xam ni ñoom ay gaynde lañu man it du ma muus de déedéet noonu la demee rek moo tax affaire bi neex parce que xam nga tey dara gënul neex yow ngay dund di bàyyi xel li nga war a def ëllëg noonu la demee rek moo tax bi ñu ñëwee ci Belle Famille macha allah suñu borom def affaire bi nice xamal ñu ko bëgg ko xam mu nekk projet boo xam ne suñu première fii ci Sénégal gars yëpp bëgg ko loolu li ko indi mooy xol ba pare ak nangoo liggéey. parce que boo demee ci Belle Famille dafa fekk Rouba Seye kooku du ko ndaw boo demee ci Belle Famille dafa fekk Maman Ndeye Kumba kooku du ko ndaw boo demee ci Belle Famille dafa fekk Kéba Père Mbaye kooku du ko ndaw et cetera et cetera est-ce que comprendre nga loolu moo lay wan ni c'est très normal moo am tey it bu ma am ni ñu koy santee nag sénégalais yi ak ñu ci bokk ñëpp macha allah c'est ça. bon xam nga. da nga ñëwaat ak doole. waaw loolu la xam nga mooy li ma la sànq. xam nga tooguñu woon di nelaw nag suñu raar bi yëpp tooguñu woon di nelaw c'est ça tooguñu woon di nelaw loolu mooy wan ni ku ñu ñam di ñu ñamaat oui loolu la yàlla dogal ku ñu ñam di ñu ñamaat parce que foowuñu métier lañ ko def wallahi azim Belle Famille boo xoolee ñi ci nekk ñëpp dañu doon liggéey ba fajar gi xaaj wallahi azim peut-être loolu moo tax mu neex Sénégalais yi parce que bu ma delluwaatee tuuti ci gannaaw Wujju Tubaab li taxoon mu neexoon Sénégalais yi en 2019 2020 dañ daan liggéey ba fajar wallahi azim looloo taxoon Sénégalais yi mën ko accepter fii lépp looy def demee ci ak fo demee ci ak je sais pas loolu ngay am soo paree mais ngay dox ci mbedd ñu ne la diwee nag maa neex wala diw nangam loolu liggéey moo koy maye. beneen bi mooy ñun wóoruñu ci buzz man de wóoruma buzz man moom fu ma mën a nekk fu ma mën a liggéey nañu xam ni wóoruma buzz taxul ñu nekk ci yëf yi liggéey moo tax ñu nekk ci yëf yi moo tax temps rek nga may gis doo ma gis chaque jour ci affaire yi déedéet seulement écran bi galax ndikoo micro yi non loolu problème ak lay indi leer laa la projet yi lan la permettre à part Belle Famille. à part Belle Famille moo fi nekk pour le moment dëgg yàlla Belle Famille moo fi nekk na Sénégalais yi xam ni wala ñu xaar ni Belle Famille day continuer
voilà incha allah très bientôt incha allah. waaw mën nañ xaaraat belle famille très bientôt. sur continuité la incha allah léegi rek yàgg dara. ñu gën la xam aussi ci li nga xamante ne moo di métier ñu gis ne da nga boole sa art boole sa métier mu di métier menuisier bi. waaw métier menuisier bi maa ngi ci te et puis waaw c'est ça c'est normal aussi c'est normal parce que gis nga sa métier booy def muy métier bu mu mën a doon ci àdduna théâtre dafa ànd ak métier théâtre dafa ànd ak jàng théâtre dafa ànd ak loo xamante ni que tey bu fii doxul na fii dox waaw loolu tamit maa ngi koy conseillé ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bëgg a dugg wala ñoom ñoo ci nekk muy théâtre dafa ànd ak métier soit dafa ànd ak jàng wala dafa ànd ak métier ñaar yooyu c'est important quoi voilà peut-être am na fooy toll nag benn bi dina ëpp doole benn bi boobaa di nga xam ne suñu borom dimbali na la nga mën ko exploiter ko voilà. art dafa fiir est-ce que tey ji amul lum la yàqal ci li nga xamante ne moo di sa métier parce que ku xam métier menuisier xam ne dañuy am ay commande wax ko livrer à temps. waaw mais xam nga ñun bu ñu amee commande dañu koy respecter dañu koy liggéey ci nu mu gën a rafetee ak ci nu mu gën a gaawee du ñu yàqal dara ak suñu métier ba leen ñuy def c'est ça art dafa fiir c'est bien mais art tamit chaque jour nga koy def am déet voilà parfois nga toog at sax doo ko def parfois nga toog ñaari at doo ko def boobaa nag da nga toog di xoolee déedéet dangay dem nga defi leneen c'est important toog amul njariñ toog baaxul. ñu gis ne dañu am gouvernement bu bees ngeen am ministre de la culture bu bees te toujours théâtre kat yi gis nañ ne théâtre kat yi rek ngay gis ku ñu feebar ñu leen di ketal ak yooyu tey lan nga wax seen ministre bi nga xamante ne moo di seen ministre bu bees ak ministre yi nga xamante ne romb nañ fi ndax daan ngeen ci gis seen bopp ak lan ngeen bëgg tey ñu yokkal leen ko ci li nga xamante ne moom ngeen di liggéey seen ministre tutelle bu bees bi. ay Mati Carter yàlla baax na. yàlla baax na. yéen rek de yéen ay feebar ñu leen di ketal. da nga wax bu am solo gis nga bu ñu xas bu ñu bul ñu joxoñ quoi voilà parce que ci àdduna secteur boo laal dina am ñoo xam ne dañuy feebar soit que muy musique soit que muy théâtre soit que muy écrivain yi wala ku mën a doon. da nga dugg sànq ci côté ministère de la culture suñu tutelle bi nag ki fi nekk tey muy soxna si muy sax fàtte tur bi ñu ngi koy wax na dal jàmm mais man lu jiitu loolu damay remercier Alioune Sow mi nga xam ni moo fi nekkoon ministre de la culture man maa ngi lay remercier bu baax monsieur le ministre Aliou Sow di remercier koo xam ni dafa sori ci man muy Deya muy Khoudia Diagne mi nga xam ni moo nekk ba léegi actuellement direction des arts Khoudia maa ngi lay nuyu bu baax a baax Khoudia ñun mooy sunu kilifa ci wàllu ci côté ministère de la culture maa ngi lay nuyu bu baax Diagne Naar boroom fukki penc yeeg ñaar ñi yow dundal guddal fan wéral xam nga lu tax moom day depuis mu ñëw ci bopp direction ministère de la culture wala ci côté direction des arts ñun ñu ngi yëg suñu bopp ci yow Khoudia tànkam lu woo benn comédien tànkam lu woo benn artiste ku baax nga sa métier yaa ngi koy def ni mu waree gis nga man du mën a kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma suñu borom mais ku def lu baax dama koy wax Khoudia Diagne nit bu baax la maa ngi remercier aussi tamit ki nga xamante ni que moom mooy Khadija mi nga xam ni moo jege Khoudia Khadi maa ngi lay nuyu parce que tamit sunu diggante Khoudia bu yombee rek yow yaa tax Khadija merci beaucoup voilà loolu laa am kon li may wax parce que ministre bi nga xamante ni que moo wuutu Alioune Sow déglu naa ko bu ñuy def passation de service mu wax lu am solo nee na mi ngi tàllal ñëpp loxoom pour ñu liggéey parce que koo xam dañ ko jox culture jox ko sport jox ko jeunesse loolu mu nekk ay fonction yoo xamante ni que du lu tuuti te pare nga rawatina nga nekk jigéen ñu ngi lay ñaanal yàlla yan bi nga attan ko ñu ngi lay ñaanal yàlla liggéey bi mu rafet loolu ba ñëpp gis seen bopp du yomb nag waaye nañu ko jàppale voilà nañu ko jàppale loolu la amoon ku lu may wax beneen bi mooy da nga ne bu ñu feebaree du ñu faju wala genre feebar jaam la
comme ñun nu ñu nekkee jàmm yàlla sunu borom ku ko neex la koy yónnee ne ko demal nga duggal ma diw ak ku mën a doon voilà beneen bi mooy artiste dafa war a am vision waxuma sax artiste bu ñuy nit dafa war a am vision mooy ngay xalaat ci sa bopp pour ëllëg ci loo mën a nekk loo gis muy dox rek bis dina ñëw mu taxaw lu mës a tooy dina mës a wow mais da ngay xalaat pour moment yooyu boo ci tollee ñun ñi tey nekk devant la chaîne nañu xalaat suñu avenir nañu xalaat suñu carrière lu ñuy mën a liggéey ak lu mu mën a doon nañu bàyyi xel ni bis dina ñëw ñu feebar balaa ñuy wax nañu ministre bi faj wala balaa keneen di ñu faj nañu faj suñu bopp ba pare loolu li ñu koy may mooy ñu am vision xam li ñu bëgg xam fi ñu jëm xam li ñuy def est-ce que comprendre nga te xam ni feebar ñëpp a koy def mais ñi ngi ñaan yàlla ñun comédiens yi bu ñu feebaree ñu mën a faj suñu bopp voilà. émission bi neex na lool Père Mbaye dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo internet yi daal di sànni kàddu gi nga xamante ne mooy doon kàddu gi tàggatoog internet yi ñu doon seetaan à travers Bataaxal TV. santaat yàlla bu baax julliwaat ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di gërëmaat bu baax di gërëm seen directrice muy Mati Carter moom suma jigéen la ba pare ñu bokk dëkk Géejawaay mu nekk femme de fer boo xam ni jàmbaar la Mati yàlla nga gudd fan soo guddee fan nga wér yàlla bàyyil ak sa borom kër gu baax googu muy Carter réew moomu nga ne di États-Unis li nga fay ut yëpp yàlla na suñu borom ñu yombalal ci barki yonent bi